Ziar kontaane TikTok commencé la bon Ndeye Khady Ndiaye de képp koo xam ne dafa ne patriote la yëkkati kàddu gu naka sudul noonu teg ko ci kaw Ndeye Khady Ndiaye amoo jom wala boog man sa patriotisme dama koy gam-gamlee wala sa bëgg Ousmane Sonko dama koy gam-gamlee wala ku ñàkk jom nga Ndeye Khady wala ku amul xel nga sax Ndeye Khady même bu juumoon wala mu def loo xam ne moo ko tey wax ko ci réseaux sociaux yi loo xam ne baaxul ci projet bi wala baaxul ci Ousmane Sonko képp kuy borom xel da ko war a comprendre da ko war a baal. Sénégal ba kañ mën nga séq ak teraanga nit téeméeri at séq ak moom téeméeri weer teraanga benn bis nga ñëw wax ko lu ko naqari mu mel ni musoo koo defal teraanga wala nga def loo xam ne arrangé wu ko mu mel ni mu fàtte teraanga gi mu sa jaar seen diggante yépp. Ndeye Khady nit war naa toog di xalaat naan ay dafa frustré wala xaalis moo ko tax di wax ak nit war naa toog di xalaat loolu. da ngeen gis Adji Sarr ci confort gi mu nekkoon ci ndax ay fen nguur gi ko confort gi ko nguur tegoon utal ko ay nit yu koy garder jamono boobu Ndeye Khady ñu ngi koy toroxal ba mu ñàkk ci ay doomam. maa ngi dégg sax ñu naan ñi dee quoi Ndeye Khady dafa ñàkk bakkan ci xeex bi te lu mënoon a ñàkk la ndax du politicien yoonam nekkul ci politique milieu bi mu nekkoon maanaam boo xoolee 90% femmes ya fay nekk dañuy nekk ñu matérialiste ñu amul benn iman. Ndeye Khady même bu nee moom réew mi ku moom réew mi di nga luye non nañu ànd ak xel ñu bàyyi taylente bi. Ndeye Khady Ndiaye maanaam reconnaissance dong lañ amal ci moom lañ ko amel ndax Ndeye Khady bu waxoon li Adji Sarr wax heure bi kenn waxatu ko. nañu reconnaissant te nekk nit même bu juumoon donte mu ngi nekk ci réseaux sociaux yi des gens sax ni daa war a bàyyi réseaux sociaux yi lu tax mu koy bàyyi te muy liggéey ci réseaux sociaux yi li tax nit ñi di ko saaga ak di ko xas ngeen war a xool lan la parce que dëgg gi mu wax moo tax li tax kulunaa yi di ko saaga ci laay ba muy mer di leen tontu ñun ñoo ko war a tontul dañ nekk nit te gore.